lii dafa nekk lu inédit ci commune Malicounda nga nekk bokk ci kujje politique bi nekk opposant tey nga organiser lii ñu gis mbooloo mu bari ñëw won la ne carrément ginnaaw bi nga jëlee sa loxo dugal ko ci jàppale président Ousmane Sonko population bi ànd nañ ceeg yow. waaw xam nga boo seetloo man sama ànd ak Ousmane Sonko. lu yàgg la. et puis ñun je pense que ñun dañoo nekk ay jeunes. Ousmane nekk jeune. ñu nekk ñi nga xamante ne dañu xalaat avenir u Sénégal. te je pense que ku ne avenir u Sénégal mën a jeunesse sénégalais yi. ñun nag ici à Malicounda comme ni ma la xam lépp lu ñuy def. duñ si boole bruit ak tempête dañ koy def d'une façon vraiment très professionnelle mais aussi ak lu sedd. bi ñuy lancé parrainage bi aussi wax dëgg yàlla man sonnuma si lenn rek laa def parce que partout si biir Malicounda les 22 villages ak si amoo yi dama fa am ay ñi nga xam ñoo ma fa toogal bi ñu tiré les fiches de parrainage ku nekk dama laa jox sa fiche